waaw Mouhalim ginnaaw bi ñu leen jaaree dañuy ñëw ci résultats yi ak élection yi nga xam ne amoon na ci France muy ay élection nationale tey jii ñu doon amal deuxième tour yi ginnaaw bi nga xamee ne amal nañ premier tour yi ca li nga xam ni moo di France ki nga xam ne ñoo di Rassemblement national ñu jiitu woon assemble jëloon troisième place bi ñoom nga xam ne mouvance présidentielle bi NFP di nouveau front populaire jëloon ñaareelu place bi dañuy ñëw ci résultats yi nga xam ni génnagul na ñi nga xam ni ñoo di nouveau front populaire ñoom ñoo jiitu 180 à 215 ñoom nag bi ñu mujjee am majorité ca élection nationale ca France wala sa élection législative mi ngi amoon en 2012 ci élection législative yooyu ne front populaire muy gauche yi maanaam parti gauche yi ñoom ñoo nekkoon ci ñi nga xam ne ñoo di ca bopp ba maanaam ñu jiitu woon loolu nag gën naa am depuis booba ensemble nga xam ne mouvance présidentielle bi mu nekk nag surprise bi gën a rëy ñoom ñoo jël deuxième 250 à 180 ñi nga xam ni ñoom la ñëpp yaakaaroon ni ñooy gagné di RN Rassemblement national ñoom ñu am 120 à 150 ñi nga xam ne ñoo di les républicains ñoo am de 60 à 65 ñi nga xam ñoo di les divers gauche am 10 ñi nga xam ñoo di les divers am de 5 à 6 am na aussi leneen lu ci xew muy ku ñu naan Emmanuel Tjibaho moom aussi am 48 ans daan nañ koy def député ci deuxième circonscription bu territoire d'outre-mer bu Nouvelle-Calédonie loolu nag nekk loo xam ne lu njëkk la ñu am ko ci député yoo xam ne ay indépendantistes lañ depuis 1986 tey mooy bu njëkk muy amaat fële nga xam ne moo di France. jàngat bi ñu ciy def nag mooy lan moo tax surprise bi am lan moo tax Front populaire daal di gagné ak aussi yan mécanique moo amoon wala yan possibilité moo amoon ci élection yi ngir ñu mën a tab ab premier ministre parce que élection yi. bu fekkoon Front populaire dafa am majorité absolue mooy 280 députés yi parce que France 577 sièges la bu ñu amee 280 députés mooy nekk majorité absolue donc mooy tax nga mën a am premier ministre mën a tab sa gouvernement bopp. loolu su nekkoon Front populaire daf ko am dafay mën a am ministre premier ministre ba doon RN aussi day am premier ministre léegi loolu amul possibilité bi am mooy ñi nga xam ni ñoo di les gauches ñu dem allié ak ñi nga xam ne ñoo di. ensemble muy mouvance présidentielle bi ñu ànd gouverner ensemble ba jël seen ay programme yi nga xam ne mën nañ ci d'accord ñu d'accord yi ñu mënul d'accord ñu xool ni ñu ko gérer pour mën a gouverner ensemble wala ñi nga xam ni ñoo di RN di Rassemblement national ñoom aussi ñu dem am ay alliés comme ñu ci mel ni les républicains wala ñeneen bu ñu defee noonu ba am li nga xam ne moo di majorité absolue ñoom aussi ñu mën a gouverner ci seen manière Marine Le Pen laajoon nañ ko kon ni ko ndax bu leen les républicains nangoo rejoindre bu ngeen amul majorité absolue di ngeen mën a bàyyi seen yenn principe yi ngir mën a ànd ak ñoom mën a gouverner parce que ku ne xam na ni les républicains ñoom ay alliés lañ ak ñi nga xam ne les républicains Éric Zemmour moo ko jiite boo nee Éric Zemmour ni Marine Le Pen wax seen ay idées yi nga xam ne moom la ñuy défendre su réewuñu donc beneen li mën a xewaat mooy nii kenn amul majorité absolue bu fekkee amul ñenn ñu dem rejoindre ñeneen ñi majorité absolue du am assemblée nationale Macron aussi du am possibilité tabal li nga xam mooy premier ministre léegi dañuy taxawal li ñuy wax gouvernement technique bu ñu ko taxawalee mooy ñu dem jëlee ay cadres ay techniciens ku nekk ci domaine boo xam ne maîtriser nga ko wala moom ngay liggéey ñu tabb la nga nekk nga gérer boor boobu maanaam nga gérer ministère boobu ak yooyu noonu loolu mooy la ñu woowee gouvernement technique bu loolu amee prochaines élections peut-être dans un an lay doon ñu parce que at ba at ngay mën a organiser ay élections législatives même su nekkee da nga bëgg a anticiper at ba at lay doon fii ak at. ñu dissoudre assemblée nationale bi demaat ay élection législative bu ko defee ñu mën a am li nga xam ni moo benn parti mën a gagné am majorité absolue ñu mën a taxawal ab gouvernement boo xam ne comme ni ñu ko bëggee. bu dee RN aussi maanaam ñu bari affaire bi dafa doon ci ñoom choc wala mu doon ci ñoom loo xam ni dañ naan surprise la mais ñu bari du nekk ñoom surprise aussi parce que boo demee ci soir RN nga xam ni Jean Le Pen muy Jean-Marie Le Pen di pape Marine Le Pen moom i moo ko taxawaloon. en 1972 dirigé woon parti bi ba 2011 ci la jëlee léegi jëbal ko Marine Le Pen c'est pas la première fois ñoom ñuy dund lu mel noonu en 2002 dem na deuxième tour moom ak Jacques Chirac moom mu am 17% Jacques Chirac am 20% ñu dem deuxième tour Jacques Chirac gagné ko ak 82% li ko waraloon mooy ay nit yu doon génn di manifester pour xeex yi nga xam ni ñoo di RN di Rassemblement national pour ñu accéder au pouvoir ñu xeex bu métti génn manifester wax ni bu. RN gagné moom wala Jean-Marie Le Pen gagné France mooy France bu yàqu la comme ni ñu ko doon defee jamono ji loolu aussi Marine Le Pen bi mu ñëwee pour changer image bi li mu njëkk a def mooy
ginnaaw bi nga xamee ne papaam fexe na ba tabb ko mu jiite parti bi li mu njëkk a dem mooy fexe ba génnee ko ci parti bi maanaam voté assemblée générale ñoom seen bureau politique yi voté ngir daaxu ko ci parti bi. ñu ngi ko daaxee ci parti bi nga xam ne après def nañ ko président d'honneur benn quelque temps en 2018 mu changé turu parti bi jëlee ko FN muy Front National yóbbu ko RN Rassemblement National daal di nga xam président d'honneur bi ñu defoon papaam sax mu daal di koy dindi nag. carrément dindi tur bi nga xam nag léegi turu papa moom nekkatu ci ba pare comme xam na ni biñ taxawalee RN ba tey ay Le Pen ñoo ko jiite mu fexe nag wut benn jeune boo xam ni moment boobu mi ngi amoon ñaar fukki at ak juróom di Jordan Bardella mu fexe koo tabb mu jiite parti boobee nga xam ni mooy Rassemblement National. léegi mu ko def ko muy stratégie pour changer li nga xam ni moo di image parti parce que moom aussi doon na jege trop pour gagner gis nañ moom Macron ñaari yoon yoo xam ni. day toppante ak Macron mais bu ñu demee deuxième tour Macron da koy écraser donc loolu moo tax aussi mu ne day xool jeune boo xam ni dafay mën a am électorat wu ndaw ñi ak électorat wu ñi nga xam ne ñoo si jigéen ñi parce que ñoom loolu lañ manqué woon ndaw ñi duñ leen votel jigéen ñi duñ leen votel donc dem nañ xool koo xam ne jàpp nañ dina ko mën a am muy Jordan Bardella ñu indi ko ñu dem ci élection européenne yi c'est pas la première fois ñuy gagné ay élection européenne ñoom RN dem ci élection européenne yi Bardella dafa ko gagné muy ñu génn. bii sax nekkul bu njëkk muy dem élection européenne bi mu njëkk dem dafa jël deuxième bi aussi mu dem gagné ko ñëwaat ci li nga xam moo di élection législative yi dem deuxième tour nekk ki nga xam ne moo jiitu woon ci premier tour yi avec 31%. ñu dem nouveau front populaire topp ci ensemble topp ci donc RN laa bëgg wax boog sànq ma ne bii nekkul bu njëkk muy am majorité ca France ci li nga xam ne moo di ay élection européenne. Marine Le Pen mos na diriger liste am majorité ci li nga xam moo di ay élection européenne mais li tax ñu bari di xeex ñi nga xam ne moo di RN Rassemblement National wax naa sànq ni dañuy def lu nekk pour changer li nga xam ni moo di seen gisin ci Rassemblement National. Rassemblement National dañu am politique bu doy waar muy politique boo xam ni ci fan yi rek ci élection yi koo xam ni ci gouvernement bu Bardella la waroon bokk bu Bardella gagné woon wax ñu bari sax wax nañ ni. dafa li woon pour li nga xam moo di poste ministre de l'éducation muy Chido moom ci benn plateau wax na ni ab binationaux maanaam koo xam ni da nga am ay parents français ak beneen réew maam nga am ñaari nationalité yu bokkul waroo nekk ministre ci réewum France nee na loolu amul sécurité ci ñoom ba sax jël exemple ci benn ministre boo xam ne binationaux la mu ni képp koo xam binationaux nga amoo waroo nekk ministre ci réewum France déjà loolu rek motif la pour nit ñi bañ leen voter motif la pour nit ñi xeex leen aussi am na ay lien yu am solo yu am ci diggante RN Rassemblement National ak ñi nga xam ne ñoo di Russie parce que Jean-Marie Le Pen boobu may wax léegi moom aussi c'est-à-dire ñoom am nañ ay relation ak les communistes ak ñi nga xam ni ñoo di les Russes ak sax faneen fu ñu mën di nekk ba ci Corée ki nga xam ni moo di Secte Moon suñu yoon moon jiiti ko bi vers les années 80 Jean-Marie Le Pen am na élection yu mu doon dem moom moo financé li nga xam moo di ay campagne am pour que bu gañewee moom mën a am ay siégeants ci li nga xam ne moo di parlement bu France donc ñoom seen histoire dafa yàgg ak ñooñu Marine Le Pen aussi bu yàggul dara am na ay banques yu ko lebaloon xaalis lu toll ci 10 millions yoo xam ne ay banques la ñu nekk ci Russe ba pare aussi ñu ci élection yi gis nañ am ministre russe bu tweeté di wax ci moom ci jàppale goo xam ne sax moom lay jàppale ba Marine Le Pen bi ñu ko laajee jéem na dof fii wax ni waaw ñoom Ukraine la ñu jàppale même su dee ni sax dañu am ay limites du ñu envoyé ay soldats ci suuf Ukraine duñu fa yónnee ay duñ leen yónnee ay armes yooyu noonu mais daal ñoom lañ jàppale boo xam ne ci wax lay yem donc ñoom yàgg nañu di am relation ak ñenn ñoo xam ni français yi ci seen ay culture wala sax ci seen ay gëm-gëm bëgguñu di def ak ñooñu bu dee Front Populaire aussi li taxoon ñu ñàkk ci premier tour yi ñoom aussi ñu bari dañ leen di wax ni leen ay anti-sionistes lañ c'est-à-dire dañoo raciste ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo di chiites yi wala sax juifs yi laa bëgg a wax bokk parce que dañu gis ni ñoom Israël ak Palestine ñoom Palestine lañ jàppale am na sax ñu leen di woowee porte-parole di Hamas gis nañ aussi ñu bari campagne ko Macron gis nañ mu waxoo di leen taxé loolu ay antisionistes gis nañ Marine Le Pen waxoo gis nañ ñu bari wax ko ci campagne yi di wax ni ñoom daan ay antisionistes lañ donc waruñu leen a voter yooyu noonu loolu aussi moo la boo xam ni créé nañ ko bu yàgg loolu sax xam naa bu ñu amoon temps dina ci ñëw mais
ñoom loolu lañ leen doon taxé ngir diaboliser leen ngir bañ ñu am li nga xam ne moo di majorité ci assemblée nationale bu France waaye tamit ngir bañ ñu gouverner am li nga xam ne moo di am li nga xam ne moo di président ci seen parti. donc loolu moo taxoon ñoom tamit ñu leen doon xeex c'est-à-dire ku ci nekk am na loo xam ni doon nañ la ko diaboliser wala doon nañ ko yëkkati di ko teg ci sa kaw pour nga bañ a mën a bokk. bu dee ñee ils sont racistes mooy RN Rassemblement national moom ñëpp xam nañ ko ils sont racistes bëgguñu rawatina algériens yi. Marine Le Pen mos na ko wax ni ñi nga xam ni dañu tànn am nationalité algérien dañu yem Algérie quoi dañu dellu Algérie mooy parce que algériens yi boo xoolee ñëw ëpp France parce que ñoom seen diggante ak France yàgg na ba nañu amee indépendance en 1962 donc am na ay liens yu bëree bëri yoo xam ni am nañ ko mais li ci am mooy ci élection yi enjeu yi dafa bëri woon. NFP di nouveau Front populaire jamono ji ñuy wax ak yéen moo jël raw gàddu gi moo jiitu kan mooy gouverner premier ministre fan lay jóge nag loolu dinañ ci ñëwaat ci ak leeral waaye li ci am daal mooy français yu bari doon nañ def lu ñu man même Kylian Mbappé sax wax na ko mu ni est-ce que bu RN gagné dinañ amati fierté di sol maillot yu bleu yi nga xam ni mooy maillot yu France ba bare daa tontu ko ni ko waaw gouvernement bi moomul équipe bi c'est-à-dire yooyu noonu quoi mooy loolu ni ko yéen ñi nga xam ne ay milliardaires ngeen wala ay multimillionnaires waru leen sax di waxtu ñi nga xam ni ay 1400 euros la ñu fay comme 1600 euros parce que boobu Mbappé aussi daf doon wax ci dundu gi ak vie sociale bu France ci benn tweet bu mu defoon léegi Badara loolu la ko tontu quoi di wax ni Mbappé moom warul sax dugal kàddoom donc ci politique bi wala ñooñu ni ñuy dundee. en tout cas élection yi mi ngi noonu ñi nga xam ñoo di NFP Nouveau Front Populaire ñoo jiitu ensemble topp ci RN topp ci les Républicains topp ci divers gauche topp ci les divers soog a ñëw kon loolu lañu am ci ay résultats dina ñëwaat ak yéen ci kanam.